dali koy jarax mu dem dakaru xal xama jelan do leeraru dali koy jarax mu dem dakaru xal xama jelan do leeraru bisal xama lañ duwal señ bi sahar mu bayiko ndar jëm ci nak dakaru bisu al khamis la fa joge ginaab ma joge ci gouverneur bi bisu al khamis di ñaar fukki fan ak juroom ñent ci wéru rabihul awwal mu dugg ci train bi dem dakaru ne wa dakhaltu fi safina hatta wasaltu ila al jazirati dakaru wa bitu fiha laylatal jumu'ati bi anfa'il azkar neena ma dal di dugg nak ci gal mom safina lay faral di jëfëndiko de ci djublu rek moy train bi nga xamne moko jëlé nar yobbu ko fofu nga xamne moy Dakar fanan fofu ci Dakar ci di tuddu yalla borom subhanahu wa ta'ala tuddu yalla yi nga xamne moy ya upp njari nabi wajhtu fi Dakar shukran bi qatuk bil makar wax nañ Dakar ma nga fa ag jëk jant bi sox bi mu agge Dakaru ko war la yendo jant sogul bis bobu serign bi dafa woro bamay ak si fekk na kilifa yi lebu yi waxtan ci sen bir yek na ni mi ngi ñew ñu ne nañ ñaan tuba bi bu yexé ñom ñu may leen ñu teyé ko dalal ko dirup limi nek Dakar ba bañ ko yobbu fañ ko bëgg yobbu wa bañ melni loolu waruna mëna am bam yexé ñu yobbu ko dalal ko kër ku ñu wax Ibrahim Binta Gueye kilifa la won ci jamono yoya ku ñuy wax Ibrahim Binta Gueye ñu dalikoy fab jox ko mu dalikoy indi kërëm kër gogou moy kër Ibrahim Binta Gueye kër Ibrahim Binta Gueye mi ngi nek ci digg Dakar fi ñuy wax lalu wurus di dern ak marché sandaga sëriñ bi ma nga fa woon bëggona bëggon fa fanan ngir mëna noppalu ci coonay tukki te loolu mi ngi amé woon ci bisub alxames tuba bi wo ko boole ko ak gendarme bu tudd Ibrahim Binta Gueye ngir war ma bu boole ko ak soxnaam su tudd ana fay mu di ko togal yalla yalla xey ka fay sëriñ bi na ñu duggal ko ci ak kër mu tambulé waaj ngir dog ak bëgg jëri timis bi señ bi waajé noné bëgg dog te julli timis ndaw ñew ne ko dañ la soxla kay guñu dal di and ak mom borom ndarum Dakar dal kay woolu ndaw fekk ko fa ni ko ñewul wuyu mu dal di jog and ak ndaw lolé néna mu yobbu ko ci neeg bo xamni wal a'yas billah bi mu agge fu mu dal di waaja dog fa ci yene julli ndaw li ñew wosi ko ba mu agge dañ ko dal di jëmele ci neeg bu doy ko war señ bi na da fekkon mu wor cianti waaja so mu waaja dog waye ñu far ko wosi yobbu ko ci neeg bu xata xata xat te lendem ta tang ta xasaw ta baril ay xoti buté rek ay pakak ay rabak yo xam ku fa dugg te teyilu wo xamoo la fa ne man na jam say tank ni bo xamne dañ ko chauffer ba mu tang jir lendum kruus dara luy xoy nek fa kenn du gis dara balé ko xet yi lor nit yo xamne kenn mënu ko muñ sa bu mu datan dugg ci neebi dañoo nangu kala gi summi dal yi fek samp nañ ci mbolam luy jame ak luy xotti bimu taxawé ci buntu biñ ko né dama bimu taxawé ci buntu biñ ko né bama tankam bi mu ñëk duggal dafa dacc ci rab go xamné bënn na ba sar fu mu lamb dacc li gañ señ bi day ndon ko net li wax né bam né na xañ tankam rek lu mel ni rabbu ñew dafa bunn dal won solon ba sar ci tank bi nga xamni moy tanku serigne bi waye serigne bi neena taxuma sali de waye serigne bi neena bimu gisee musiba mu wacc ci mom joge ci yalla mu xamni nak men pexé amu ci mudul delu ci yalla ci muñ ak nangu dogal bi ak sante sunu borom ndax li tax moy sante moy natou bi mënuna appuli gina fiile yam rek sante ci war serigne bi tambal di wax inna lillahi wa inna ilayhi raji'un mun de yalla nu bint monu mom te luko sop ci nun rek def serigne bi ne ma xamne lepp rek yalla am natula bo xamne yalla mako tek te dama ci wara muñ te gërem ko te sant ko ci ndax man na appli te lam fegal mo appli
أن الأمير دعاني من الدار التي كنت أريد المبيت فيها للإستراحة ودخلني في بيت لا يدخلون فيه من أرادوا له راحة فدخلت فيه حينئذ وهو مظلم متوكلا على من قال إلا من ظلم وأنا في تلك الليلة المباركة مظلوم عظمني الله تعالى بقدر عظمة ذاته من كل ظلم جنن كر گنكو دوغال سيرن بي مينتي جوبلو رك نيك بو خاج بو سالتي بو لندام بيغا خامني موم لاني دوغالون سيرن توبا تا مو نيك سي كان جال جوب سي داكار موتاخ مو دال دي تي تك ني ني دال ماي دوغال ناك سي نيك بو خامني ñom tubabi duñ fa duggal ko xamne beugal nañ la no fly manam kuñ beugal no fly nek bu mel non duñ la ci duggal neena ma dal duggu ca nek bobu te jamono ji may duggu ci nek bi fekk ne man kuñu togn la man dañ ma togn waye ma ngi wakirlu ci yalla jël sama mbir yep wer ko ci yalla borom subhanahu wa ta'ala mom yalla mi nga xamne mo wax ci alquranul karim illa man zulima ludut kuñu togn lol day melne dam aya bu muy jublo juñju moy aya bi suñu borom di wax ne yalla beugut kuy beral ñaawteef ci wax ludul ko xamne dañ ko togn te yalla nek na di aji deg yalla nek na di aji xam neena mom seigne touba ci guddigu gogu nak muy guddigu barkel gogu muy guddigu xamne mom dañ ko togn yalla suñu borom subhanahu wa ta'ala moy kiko sam moy kiko ar ci darajay magayam ci bepp togn kat mu dalne watafiqtu usalli ala nabiyil mustafa al mukhtar صلى وسلم عليه بآله وصحبه الأصطار من كفاني به وبأصحابه الأبرار عليهم رضوانه مكائد جميع الشرار وأدل السورتين المباركتين المانعتين من النار والعار وهما الزهراوان البقرة وآل وآل عمران من كفتاني ذوي الإصغار وأخرجتاني من ذلك البيت المظلم المتنجس القبيح بفضل من كان لي في كل ما لي يبيح سار القران ييب داوود سي گيمينم نيكنت كو مو تاري سوره البقره اك سوره ال عمران خما نياتيون لاكو تاري موم لا دوندالي گوديغي bam ci joge ay salatu ala nabi yu bari la ca tek seug bi ne neub la muy leub leum ak lamuy khat khat ak la mbir may metti metti rek dama dal taxaw tem ci fasiyene dundal guddigi bo ma ngi jang saru baqara ak ali imran la ram dundale guddigi te ci yari sari ci lama yalla maye mu mucc ci sawara aduna gu alakhirah gatchi aduna gu alakhirah ci gogu la dundal ci jang suratul baqara ak ali imran di julli ci yenente bi sallallahu alayhi wa sallam yalla leral ab dunam mu dal xelam dal ci yalla ak yaronte bi sallallahu alaihi wasallam ala bi dhikrillah tatma'innu alqulub ñaan sama guddi tay ci yalla way neena yalla mi nga xamne sawara sax bu ko nexe mu soppi ko aljana aljana limi nexne bu ko nexe mu soppi ko sawara ndax lepp mom lu ko yomb la fi sas sama dund dafa ubbi ko bu baax sama xol dal lol ci yalla ak yaronte bi nga xamne guddi ga dal neena ta mujj rek di guddi gu tay ci man lol nex ci man lol xamne mom dara lu nakari nakari bu ko yalla neexale rek mu daldi neexa fo fa la ci yaronte bi sallallahu ta'ala alayhi wa sallam mu di ko gëna doli ñaax won ko ne ko sahaba yi ñi di say mbokk yoon wi lañu jaaroon tiis yi lañu amoon ba tudd sayyiduna hamza radhiyallahu anhu naka nonu itam suñu maam soxna jaara serigne bi bi nga xamé na dundal na guddigi ci loolu yaronte bi sallallahu alayhi wa sallam ñew xolam dal di feex neeg ba leer gisatul lenn luy lor mu am mbég moo xam ne gëj na koo am ngir digganteem ak boromam fi layatul jumaati lañ ko tàbbal ci neeg bu le ndam noo ne naa ko làmbal mu làmb doj ay gabar ak ay rabbu ñu tëj ko dem mu dees foofeeg rabbu mu dal di jublu xebla dal di kabbar neekeroog mu tësi joon ngir tartar njàng fa saar baqarat imraani جبريل تجيني قبل قرآن أمنا بأي لكل نانول نول كلير يالا كوكا نينود نانا كارو جيني رسول مام جارا مودي كو نعاق سدي كدولي دارا نانا كارو جيني رسول الله مقلول ديس كو خم بلين كو يدي غلاك سرين مور پيند
mo fekke waxtan we kerek mok banda ngal makana ko khalamal shaaba bu tuddu am satule khitaba ne kya jibril ni gael kala ki israfil israil ñew nañ fa ngir bëgg ala nasrani ci xéedi alkan yamani rani neena ci ki nga xamni moko duggal ci ne bobu ak dekkum dakar ba lolu xeye won ak ne bobu ñuko duggal won ci le señ bi doon waxe ñetti beyi di na baage dakar rek lama yalla dakal lepp li lor jo xamne kamaron fexel mama ko ron ñoddi la ko jemal yalla ma dakal jep lor ji mëron fexel fofu bëgg mu dal ma zakab zalikal mabita wa zalikal amira wa tasbita tarat ila al jihad bil armahi nafsi walakin zabba anni al mahi te jogu ñu ko tejon dakar gudik aljuma di faneri fan ci wéru gamma tolok 20 septembre 1995 sayu xelam deme ci lolu xelam mepp day nek ci dajale ay soldat xex ak tuba bi ndax lolu ñuko def te defut lu ko oral yana sayu mu fatliko rek panan momé ak koké mako tek ak noné mu fa xatalé neeb ak nak mu fa duwelé sama bakkan day fudd rek bëgg jihar ak ñom ci ngannaay ayonte bi rek ayemako ni ma epp na def nango na man serigne jattal ci lamine cheikh mamadou lamine diop dagana yalla xere reymou allah taala wardiyana fana bi mun ma cheikhul khadim ma wax ne ma sama khalima gama bilna wasalikal amira tuddu tuddu turubur moko fal ba ma hagi ci lamine ray ban koy bind sax hagu ci wax xass gima wax bind tax yalla def ko mo fatali ko bur boba la ngi xagn ni ko wax gonor merle wa subota ak saxga tarat ila jihad bil armay nafsi walakin sabba an ma tarat naw nafsi sa bakkan ila jihad ne ma kay jëm jëmal ci jihad rek bil armay wutali xej ak fitar ak jashil ak ta xex walakin waya lu fi nek nak sabba dakku na mana teren an ci man al may musami aji farbi bakar teren na man ne ma bal ak yalla ak man rek lu ala dagon cheikh ba manan ci wayo abawtu anum lo dayna karwa isha zakartu sharik al mabita wa zalik al amira وما سبوت ترب الى جهاد بالارماي نفسي ولكن سب ان الماي كرد ان بغا جار نون يا نجول ما كايك مو جيغال نون يا كير بغا جار نون يا نجول ما كايك مو جيغال نون يا مغ نا دا حين لاو تجدا فيهم ان الذين امنوا يا سابه سبا مناكو أزبي الله وحمد لا إله إلا الله لين بام ما صاح فين جريم موي كمان مسلي جالوم من وقع لي في ليلة الجمعة في نكارو التي ابتدأت فيها ما لا أفارقه إلى الجنة التي وعد المتقون من أنفع الأذكار نينا خيونا نيال مان سيغ توبا تي غوديك اجوما بس بموجو تي ويرو gam di tolok 20 septembre 1895 ngane neena fofu la tambule di baña tekkaliko aljana suñu aljana gi nga xamne mom lako suñu borom subhanahu wa ta'ala deg wala mom aljana gi nga xamne suñu borom subhanahu wa ta'ala dako deg ñi ragal yalla ta lolu moy di tuddu yalla suñu borom subhanahu wa ta'ala ca tuddu yalla ye gëna am jari ñuy bayyi do xelit ne seigne touba radiyallahu ta'ala fofu ci dakar soxu fa ñatti guddii comme nim siwe waye ñaari guddii rek la fa fanan ndax buñ xolé guddik aljuma gim fanan ca neeg bobé ak guddik gaaw ga nga xamné mom la nekkon ca bir bato bob nuko tuddu ca kanam bam xeye ci aljuma ji ci lañ ko génné ca kasso bobé dugal ko ci gal gu ndaw locho yobbu ko ca gal ga bato bi ko wara yobbu gabon sin bi néna bis aljuma bi lañu xey dem ca gal ga ban dem itam dug nañu wayé taxul gal ga dem ci bis bobu sin bi néna bi ñu xeyé nak lañu xey bisu aljuma dem ca gal ga waxna ni ma dugg ci gal gu ndaw go xamni ci lañuy jaar pour dem ci gal gu magal lool moy locho
gal ga fofu la yendu fa la fanan mu yandu ci bato ba fanan fa ba ci ëlëk sa ci samedi di ben fan ci wéru rakki gamo di 21 septembre 1895 ci la bato ba déparé serigne baxne wa bu aida ma kharajtu min dhalika al bayt al mawsuf bi fadli man jara li bi jam' hadha al kitab 'inda ahli suf دخلت في سفينة صغيرة يتوصل أهلها بها إلى السفينة الكبرى ووهب لله تبارك وتعالى في ذلك اليوم توكلا عليه تعالى وصبرا حتى وصلت مع متاعي إلى سفينة عليا وكلمة الله تبارك وتعالى هي العليا علمني رحمن بالسفينة بأنني قديم المدينة